ma doon interpellé tey Balla Gaye tête de file la yaakaaru Géejawaay la mu génn tey taxawoon na lii bu mu fi amati ay saluer de lu Géejawaay rawatina man mi nga xamante ni si man maay porte flambeau de ba sax yañ ne ma war nga dem sol sa dàll dama waxtaan ceeg Balla Gaye tey Balla Gaye bu ko defoon gëm naa ne loolu dootul am te loolu valeur ajoutée la ci làmb dëgg la image yu làmb lay rafetal ñu ne Balla Gaye kat am na lu fi doon xew Balla Gaye moo sol dàllam dakk na tey bu amee leen luy am jàmm gën si ta taxaw daal ne loolu du fi amati bu amee parcelle pareillement Modou Lo taxaw ne lii du fi amee donc loolu yëpp avancement làmb la te de lii rafetal image yu làmb la donc ñoom surtout ñoom tamit ay porteurs de voix lañ ñu ngi xaar loolu ci ñoom macha allah macha allah Ibulaay waa làmb tamit balaa loolu yëpp di am est-ce que amul lu ñu war a régler suñu biir waaw mooy ko yow comme li As wax léegi rek bon am na yoo xamante ni rafetul moom yoo xam ne mi ngi daw ci làmb quoi donc affaire la boo xamante ni comme bu dee ci côté promoteur yi xam nga benn bëgg-bëgg la boo xam ne ñu bëri dañ koy bëgg mais nañ ko rafetal rek xam nga teg ko ci yoon que bañ di xëccoo yéen xëccoo yu ëpp yi parce que yooyu yëpp après ci créer tension rek lay indi quoi donc beneen bi mooy damay insister ci fi As doon wax léegi quoi ci côté Parcelles ak Guédiawaye bi parce que tamit ñun ñu ngi ciy subir ay conséquences yu métti quoi dafa métti trop parce que boo xoolee depuis Modou Lo di bëri na si li tax Franc xaw a tardé si boo xoolee depuis Modou Lo di bëri ak Ama Baldé ba léegi mbëru Parcelles buy jaar foofu da ngay am problème dinañ la sànni ay xeer xam nga dinañ toj sa bopp dinañ yàq sa oto malgré fu fadde loolu te xoolee boo xoolee bëriwuñu ak ñoom comprendre nga donc loolu nekk na lu ñaaw loo xamante ni te constat yooyu yëpp yow waxoon nga ko avant combat bi wax na toog naa fi wax ko man ne la gis nga constat yëpp police di def comprendre nga après boo dajee yooyu yëpp aussi day nekk xam nga tey police boo tëggee sa làmb yow comme ni ko moo waxee promoteur yi moom li ko concerné mooy entourage yu stade bi ak stade bi léegi ñoom ci sécurité publique bi ñoom ñoo yaatal xool Franc fi muy jaar ñu sécuriser foofu xool Ama Baldé fi muy jaar ñu sécuriser foofu lu dëgg def nañ ñoom tamit def nañ li ñu mën mais am na yoo xamante ni bu la méttee da lay mën ñoom jël nañ Franc Parcelles encadré ko muy ñëw ba Guédiawaye xeeri commencé fële fu nekk ñoom tamit loolu sóoruñu ko dafa def ay affaire yu leen ne bett yoo xamante ni léegi ñoom temps boobu balaa ñuy woo renfort war jóge stade ñëw comprendre nga indi beneen complication loolu daal mën na ñàkk lamb ji dañ ko rafetal chaque jour moo ko mbëri ñoom buñ dajee ci seen ay business yoo xamante boo ko teg dara ci làmb dañuy kaf dañuy ree dañuy waxtaan mais buñ ci génne rek après Balla Gaye day jaay boppam Modou Lo day jaay boppam Ama Baldé day jaay boppam keneen day jaay sa bopp comprendre nga mais bu supporter rek fans yi di focaliser su loolu ba tax ñoom ñu defante lu ñaaw làmb ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nañ koy rafetal Guédiawaye mooy Parcelles mooy Guédiawaye lu dëgg mais su fekkee à chaque fois tamit bu Parcelles day génn mais Franc da nga bëgg a def comme kaña dafa ñaaw Franc génn këram depuis 16h ba 18h mu dugg ci stade bi dafa métti tamit il faut gars yi dem ba ñu si loolu quoi autorité yi aussi CNG bu lamb yi mel ni amatee dañuy xool yenn itinéraire yoo xamante vraiment duñ jaar Guédiawaye quoi waaw vraiment Guédiawaye moom doy na quoi parce que tamit ñu ngi fay def yoo xamante ni wóorul te bu yàggee mën na jur yoo xamante ni aussi mën na dégénérer si macha allah Dioufy production Mor on dit que la communication est d'abord verbale et communicationnelle avant d'être active donc léeg-léeg violence li koy jur avant lay doon maanaam ci wax ji ci comportement ci est-ce que loolu dans ce sens là waa làmb ak mbër yeeg yooyu ñëpp amul lu ñu war a xoolaat suñu biir waaw mooy waxtaan bi ñu wax rek xam nga dialogue moom heure bu amee solution day am mën na ne làmb des fois sax dañ naan non communication day violent ak yooyu mais nitu làmb yi amul problème tey jii mbëri soo leen fekkoon seen biir da ngay naan ñii amul benn problème da ngay foog ne ñoo bokk ndey ak baay nga fekk ménagère yi pareillement yow fii kër baay ñaata promoteur nga fii fekk par jour te teewul ku si nekk sa intérêt ngay dax tey jii mbër bu baax baay gënuma kaa bëgg Ibulaay gënuma keneen noonu mais teewul suñu nekkee ensemble ñun ñëpp dañuy waxtaan comme des frères su mën jàppale sa morom da nga koy jàppale bàyyi day am événement yoo xam ne promoteur dañuy si mbir ñëpp nekk si liggéey bi parce que ñu ñëpp benn lan quoi comme gars yi nuñ ko souligné ndax réunion de sécurité bi am muy Franc Ama Baldé gars yi dañ ko souligné ne di entre golf ba Canada bi chaque jour problème foofu lay jógee kon autorité yi fa toogoon si réunion de sécurité waroon nañ noté loolu waroon nañ prévoir loolu kon li am nii man pour man seen faay la quoi ndax man jàpp naa loo xam ne signalé na ko d'abord ñu ne la Franc fii lay jaar te problème bi fii ak fii la ne kon foofu su amee problème la man dama jàpp autorité fa nekkoon di noté ñoom xam naa seen xel si leneen la nekkoon parce que ñu fa nekkoon signalé leen ko ba ne Franc na jaaree Pikine Franc mënut a jaay Pikine
Ama mënul bëree mbëru Pikine ñu naan ko jaaral ay Pikine loolu c'est impossible kon signal ne autorité nan def seen liggéey nan saloo ne foofu te Mor Dom bi ni wax foofu la amee kon y a problème kon nag affaire yi comme monde lamb signalé woon nañ ko autorité yi nekkoon si réunion bi kon nag tey jii dara su amee buñ ko jiñ waa lamb nan xoolaat ñoom seen bopp waaw macha allah loolu leer na bu ñu ñëwaatee ci combat en tant que tel as yow yaay manager Franc xam nga Franc ak Ama biñ dajee DGC bi xawoon xeex tuuti waaw ñu convoqué woon leen Franc ñëwul woon booba def naa Ama ñëw na mais en retard fekk na gars yi wàcc léegi bi leen ko convoqué waatee ci la Franc ñëw mais Ama ñëwul mu am ay dogal laataa dogal yi lan moo waral première fois bi Franc yaa ko yor lan moo waral ñëwul wuyu si biir ko njëkkee woo. donc premier kii bi lu tax ñëwul. ñëpp xam nañ ne depuis avant combat bi taxaw dañ doon subir ay agression foofu. fan. Pikine. avant combat bi di taxaw. biñ leen woowee face to face signalé naa ko fi si kanamu bàyyi kanam force de l'ordre bañ ne ma Franc dañ koy jëli. pourtant loolu amul. biñ ñëwee ba stade ñu war a yéeg ci loge bi ñu ne ñu du ngeen fay yéeg ñu tëb attaqué ñu. Franc dañ ko rawal ne ko dama ci géew bi. ba mu jógee ci géew bi bañ ko fekkaatee ñu agressé ko après dawal ñibbi lañ ko wax. si dawal ñibbi. kan moo ko wax loolu. non ñoom ñu fa nekkoon ñëpp ak ñoom bàyyi ñëpp dañ ko point demal ñibbi. mooy seen première rencontre. waaw combat Gris Bordeaux ak Ama. waaw mu dem ñibbi kenn accompagné wu ko ba parcelle loolu nekk mënoon na fa xam. te su li ñëwoon nañ lépp. donc ba ñu ñëwaatee 2S li fa demaat ñëpp gisaat nañ ko fa. boobu tamit tension baa ngi monté. raison pour laquelle biñ ñu convoqué waatee ñu ne leen donc comme chaque fois ñu ngi ñuy convoqué devant le CNG devant les forces de l'ordre muy am problème ñu bëgg a convoqué France seul mu war a ñëw arène nationale xel nangu ko. fi tension bi toll. wóorul quoi ñu bind écrit noir sur blanc. dem déposé ko au niveau CNG ne leen may leen ñu. bu ñu bëree ba pare fekk tension yi wàcc. d'accord. ma dem déposé lettre bi au niveau du CNG. ñoom répondre na leen. ñoom répondre ñu donc réponse bi mooy. ñoom ba ñu ñëwee ñu ñuy entendre après le combat. dañ nañu ñoom lettre bi jot nañ ko mais ñoom convaincre leen liñ leen wax. parce que ñoom buñ la woowee da nga war a wuy si point barre. raison yi ngeen évoqué. ñoom accepté wuñ ko. donc loolu moo waral suspension bi 3 mois yi. tamit ñu accepté. 3 mois 2 mois sursis. 1 mois ferme. donc loolu moo ko waral waaw. mais c'est pas le geste. non geste bi ak d'accord. non parce que même wàllu yi fa amoon coow yooyu yëpp. gis nañ ne Franc toujours moom lañ doon attaqué moom benn yoon la riposté. te boobu ils étaient 3. tey bu doon Ama Kessal sax mun na bañ a fay mais am na ñoo xam ne. Jacob ak yëpp ñu ngi ko doon attaqué tamit. donc riposte la def. donc loolu mënuñu ko ci sanctionné. donc sanction bi ñu ko def mooy. problème mu liñ ko woo wuyu si. ñàkk a wuyu si bi mais pas xeex bi. non pas xeex bi. d'accord mais est-ce que 1 mois bi gisoon ne ay dóor la rek quoi parce que 1 mois Franc mu am combat dans 2 mois. non pas 1 mois xam nga tamit tey maa ngi ko wax ci beneen émission. waaw 1 mois yi tey 3 mois yi bu ñu la sanctionné 3 mois. mi ngi mel ni tey li dal Jacob. tey ñëwoon na tey war a ànd ak nijaayam. taxawu nijaayam. sanction bi moo tax mu ñëwee dañ ko aj ci kaw. donc sanction bi du bëree rek. dañ lay tere nga wàcc ci pelouse bi. te mbër ku ko tere gi yow tere nga. mais sursis bi loolu bokku ci 1 mois ferme bi mooy loolu mais sursis bi garaaw. waaw 1 mois bi rek dafa tombé 2 mois sursis garaaw quoi. dafa tombé ci 2 mois boo ci defaatee lu mel noonu. voilà mais 1 mois bi tey am na poulain yi war a bëre laay Pythagore waroon na bëre. yooyu yëpp tey Franc dañ si 1 mois bi dañ koy mais dafay ko koor gi. léegi nag moom yàllaa def mu tombé koor gi. ok. kon daal yow sanction pour yow noo gisee c'est normal. non c'est normal. parce que ñooy suñu kilifa tamit dañ lay accepter ñoom li ñuy def. ok d'accord donc sanction boobu Ibulaay sanction bi ñu teg Franc noo ko gisee c'est normal comme ni ko. waaw man comme fi as njëkk sax fa laa bëgg a démarrer tuuti rek. mooy que ni chaque fois tamit parcelle dañu am problème si yooyu. mooy que ni bu yenn combat yi ba amee ñu bëgg def face to face stade. chaque fois tamit suñu sécurité du demee noonu. daloon nañ ci Modou Lo Ama Baldé. comprendre nga. ñëw nañ ba jub stade bi. keroog télé bi bu ngeen gisee image yëpp leer na naññ. booy song ñu sànni ñu ay xeer keroog man yi maa doon dawal maa tourné oto bi. ah bon comprendre nga. si xam nga loolu tamit neexul. comme ni As waxee Franc tamit départ na ñëw ba stade amul benn sécurité am ko si biir am ko si biti. comprendre nga. bu yéene fii si aussi la même chose. comprendre nga. léegi man beneen bi mooy comme sanction bi ñuy wax 3 mois man mënoon naa d'accord suuf si mais ferme Franc mérité wul ñu koy def ferme quoi.
2 mois sursis pour yow amul 1 mois ferme sax 1 mois ferme sax ëpp na pour man parce que Franc deful lu tax ñu koy tëj. nee na absent bi ñàkk a wuyu si bi. non ñàkk a wuyu si bi bind nañ leen lettre te man mii bokk naa si nga xamante ni man nee naa Franc bul dem parce que amul sécurité. ah bon mais si parce que yow. d'accord woon mu dem. d'accord mu dem parce que adversaire Pikine la dëkk. lu demoon na fa am. yow xool nga xeex bi amoon ci plateau 2S bi. ñu jógee fa même ay quelques jours ñu bëgg a def ñu defaat benn rencontre Pikine duñ ko def. loolu amul sécurité risque de wóorul. comprendre nga. comme que nag studio bu mag la bind nañ kayit jox leen et tout mënoon nañ comprendre ci loolu mais Franc mérité wul ferme. man ci sama gis-gis quoi. pour yow ci sursis rek la. sursis rek mën na nekk parce que comme que xeex am na. et tout mais nañ xool toogoon naa fi sa plateau wax la ko aussi. oui CNG bu ñuy àtte. tamit nañ xool ci fee yi quoi. Franc deful dara Franc tooñul tooñaañul. dañ ko fekk sur place dóor ko sot ko. waaw kon man ci sama gis-gis moo nañ ko def sursis mais ferme moom d'accord ma ko. même bu dee si weeru koor la tombé tamit man d'accord ma ferme. d'accord si. Diouf Mor. waaw non comme li gars yi leen wax rek. wax dëgg yàlla Franc moom si côté yëpp di gars yi leen ko tooñ quoi. xëy na yu si bëri gars yi staff bee calmé ñoo naan ko comme bis bu mag la. taxawaay bi ni mu koy yebee moo tax lu si bëri du indi coow quoi. heure bu waxee la dañuy négocier te par cette sax ñoom si la plupart loolu la leen xamee. ñoom xameewul leen si ay violence ak yooyu. ñoom digg yow daal la leen gars yi di xaar. mais ay violence xameewul leen moo tax tamit sanction bi. ba mu génne ñu ne 1 mois ferme 2 mois sursis nekkul tamit sursis soo ko déggee tamit si 2 mois yi. mën nga si def benn dégât bu ndaw gars yi aj la waaw loolooy problème moo tax yooyu yëpp jaru ko woon quoi ndax deful loo xam ne war nga ko si aj ndax Franc heure bu ñëwul si convocation dañ lay notifier dara yóbbu ça veut dire respecté na le CNG su leen joxul woon